moo tax boo gisee xam-xam الناس كلهم هلك إلا العالمون والعالمون كلهم هلك إلا العاملون والعاملون كلهم هلك إلا المخلصون والمخلصون على خطر وحتى المخلصين كلهم هلك باسكو xam nga lu tax dafa am yu yàlla sellale te jëmm du ko donn pas-pas dafa sell ci yàlla njub dafa sell ci yàlla xam-xam dafa sell ci yàlla waaye jëmm du ko donn mukk jëf moo ko mën donn waaw njub du jëmm jëf moo ko mën a fexe mu nekk njub xam-xam jëf moo mën a tax mu nekk xam-xam pas-pas jëf moo mën a tax ñu xam mu nekk pas-pas mais buñ ko defee affaire personnage ida raaytahum tujibuka ajsaamuhum waaye wa in yaqulu tasmaa li qawlihim ka annahum xushubun musannada ak wa min annaasi man yujibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu lxisaam ba fan yi ñu ngi ciy waxtaan mag moom mooy li mu leen wax ni maa ngi waxtaan nag moom ci li mu wax ni rab yaa ngi gën di nite si rek nit yi ñoom di gën di rabe si wax nañ te lu sore ndax li ma ko ni man dama jaaxle tubaab yi ñu ñëw pour chance parce que tubaab yi boo fa demee ñun la diw économiste la même bu fekkee ni ci biir li muy doxal am na sax ay erreur di nga yëg ni ci économie lay yëngu buñ la nee diw homme politique la même bu fekkee ni politique am na ay erreur di nga yëg ni ci politique lay yëngu ma ne ko ku ci ne domaine ba ñu la wax ni la ca la ne bu ca erreur amee di nga xam ni moom ca la ne ma ne ko mais Sénégal ngay gis ku leen ni homme politique la dem fekk borom leer muy xëccoog moom leer ga te politique bi mu yor mokkagul moo tax ñu war di bàyyi xel yu bare waaw ndax li mu leen wax biig ci ni il faut faire très attention war nañ ci bàyyi xel waaw na am na yoo xam ni mag ñi duñ ko pardonné waaw te ñun ñi njaboot yi waxuma ñeneen de mais ñun ñii di njaboot ñoo war gën bàyyi xel sunu bopp parce que it baag biñ daan wax rek ci xuus te ka la jiite nit booy xuus ci barab gis ña la jiitu daanu ci biir kii ba bul jaar fa ñu jaar te na ngeen teey te na ngeen bàyyi xel seen bopp daa bari na yu mu wax ci biir oto bi bi muy dem jot naa yóbbante yépp waaw joxe na nag garantie ni dana leen aar incha allah loolu moo tax yàlla sunu borom bu dee borom àq benn àq rek la warlu nga xam ni bu amul sañ nañ koo àq mooy wa kaana xaqan alayna nasrul muminin yàlla jullit bu sonn pour moom di daj pour moom di ko xëyal di ko gontu te mu sincère pour moom it la mu am mu jàppale ko ca warlu na ko ku ko fi nekk lit lu mel noonu fokk nga warlu ko moo tax gis nga baat bi mu wax biig wallaay war nañ koo déglu nit duñu ma leen dénk ba noppi ma di leen dog xamuloo ni yëf yi yéen ñi ku mu
yomb noonu rek c'est parce que booba toggoo ca yëf ya duñu ma leen dénk ma di leen dog loolu la leen wax biig ba tax na comme assuré nag pour aar leen wax ni dana leen jàppale ci biir daayira jàppale leen ci biir parti yéen it am na lu leen war te mooy il faut que ñun ñëpp ñu redoubler suñu effort parce que ma laddatul ayshi illa sohbatul fuqara humu salatinu wassaadaatu wal umara ku ko gis fi mu toogoon fii nga xam ni loolu am na moo tax baatu sultaanu salatin moo tax ku ko doon rek régime boo nekkal coow bare mooy li mu leen wax ni dañuy jaawale sëriñ ak nitu yàlla moo ëpp buur te moo gën a man buur moo tax buur di ko fiire da bi Badar téléphoné ni dañu wax ni ñu yónnee escorte bi ma ne xanaa rafetal xanaa pour rafetal nañ ñu yónnee escorte waaye soxlawuñ ko waxin la waaw mooy la mu nettali woon ci turandoom la tax mu wax waa këram ni nañu dellu aynu maadi mooy loolu te nee na booba doom ji Mouhamadinil Kabir dafa war fasam rek fas wa tabarkal la te seek ki nga xam ni mooy émir bi sultaan bi moom it mu war fas buy doomu cheikh bi war daq bosam mu ne nag foog doomu cheikh bi wàcc jox ko boobu doomu cheikh bi lànk te cheikh xam na la cay topp te xam na ni bu buur jëmee ci doom yi ñépp doomu xaddam ci wetam ñooy ànd ak buur gaañ ay doomam xam na loolu ndax mu ni rek bay boo ngeen pare doom ndax may léegi ma dem ngeen jël seeni bagage pare ngeen dellu aynu maadi waaw yooyu du fi jóg daa nekkoon nag ah tabarkalla ay quelque yu ñu génne ci baat yi mu waxtaane la